tey nag lu ñu bëggoon fàttalante mooy azmatul mughamarat al bahriya, crise bi nga xam ne mooy ay migrants yi nga xam ne jël nañ ay gaal ngir dem ci réewu tugal, jël ay gaal jaar ci géej gi xuus ngir dem ci réewu tubaab yi ngir liggéey. te ci loolu lañ bëgg waxtaanee lan moo ko waral, ndaxte mbir bu mu mënti doon am na ay cause, am na tamit ay conséquences, waaye am na ay solution. laata loolu dina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan jël ay gaal yu dëkkoon Bargny, mën nañ 275 yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. di ñaan yal na leen yàlla yërëm, jéggal leen, xare leen aljana. ndeysaan mbokk yi, dëkk bi daa metti, dëkk bi nga xam ne ñàkkul dara. Sénégal lépp mi ngi fi, ressources yëpp ñi ngi fi. Sénégal am na or Kédougou ak Sabodola, am na zircon. Sénégal am na naaj bii rek lu rëy la. benn borom xam-xam daane Sénégal suñ jëloon benn région muy Diourbel suñ ko jëloon kese mën na alimenter Sénégal bi yëpp benn weer ci courant. naaju Diourbel kese ñi jël ko, ñi defar énergie solaire, naaj bi rek ñi jël ko 1 mois Diourbel mën na alimenter Sénégal yëpp ci courant. kon boobaa kenn du jënd courant. Sénégal yeneen dëkk yi, yeneen régions yi, Tamba jëlal Tamba, Kédougou daa bëri naaj, daa tàng jër, mais yooyu noonu lu tax jëluñu ko, jëriñoo ko te yàlla jox ñu ko. loolu suñ ko joxoon tubaab yi exploité nañ ko bu yàgg, mais malheureusement am ñu ay experts yi nga xam ne mën nañ taxawee mbir boobu. suñ ko bëggoon lan la ñuy def, dañuy jéggaani. ñun lépp dañ koy jéggaani. nu ñuy jéggaanee dund, ceeb, farine, et cetera, noonu la ñuy jéggaanee ay experts ci ay mbir. pétrole bii ñi am di ko waaj exploité, amuñu ay experts yi nga xam ne ak ay matériels yi nga xam ne mën na tax ñi exploité ko. fu ñuy mujjee dem bitim réew, su ko defee ñi xaajoo mbir bi. te la plupart suñ ko xaajoo pourcentage bu rëy bi waa bitim réew ñi nga xam ne ñoo ñëw pour jàppale ñu ñoo koy moom. su nekkoon 100%, 80% yëpp mën nañ ko jël ñoom, ñun ñu dese 20%. te pétrole bi sunu réew la feeñ. kon Sénégal réew mu dellu ginnaaw la, bokk na ci ñaar fukki réew ak juróom yi nga xam ne ñoo gën a dellu ginnaaw ci àdduna bi. Sénégal te lépp a ngi Sénégal. loolu nag am na ay cause. lu ko waral am na njiit yi nga xam ne nekkuluñ fi seen askan, seen bopp lañ fi nekkal. ku toog da ngay xool noo lekkee yàgg sa jege ñaale laataa ngaa dem, ndaxte day am ay mandat, comme ça 2 mandats wala benn mandat nga dem, sa morom ñëw. léegi yow doo tala liggéeyal sa askan, looy tal mooy lekk yàgg ñi nga xam ne ñoo la jege, di lekk alalu askan bi. lépp yi nga xam ne dajale nañ ko pour nga jàppale ko ak sa askan, nga jàpp ko di ko lekk, di ko pàccu. ay marché yaa ma neex, ay surfacturation. da ngay jox nit ki mu war a liggéey ci benn mbir, mu def surfacturation. exemple, mu war a tabax ay tëli, mu ne lii ak lii lañ soxla ci ay matériel. par exemple su nekkoon ciment 10 000 francs lañ soxla, danaan 20 000 francs la surfacturation. béton 15 000 lañ soxla, mu ne 25 000 surfacturation. léegi loolu tegu lool ci alal bi yëpp, loolu tegu ci xaalis boobu noonu yëpp moo koy moom ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey boobu. loolu mooy Sénégal. moo tax Sénégal du mës a avancer su nekkee nii lañ nar a continuer, ndaxte ñu jiite jubuñu, seen bopp lañ fi nekkal di muucu deretu askan bi, te askan bi dénk leen pour ñu liggéeyal leen. malheureusement seen bopp la ñuy liggéeyal ak seen njaboot.
xoola système éducatif bi université Cheikh Anta Diop tëj nañ ko ak yeneen université ñoom seen doom yi ñi ngi bitim réew di jàng ñu nekk dans des bonnes conditions ñoom seen doom yi ñooy ñëwaat réussir ñëw di ñu continuer di noot noonu lay demee suñ changé wul lii noonu lay demee seen doom yi ñi ngi ci bitim réew di jàng bu baax bu mucc ayib ñooy ñëwaat di ñu diriger di ñu muucu comme ni ko ñi nga xam ne noonu lañ ko defee seen waajur yi kon dëkk bi daa metti trop sax moo tax nit ñi di jël gaal di dem bitim réew ndaxte xam nañ ne fii seen réew mënuñu fi am da ngay kërti ba am sa moto Jakarta di daw ci tali bi policier yi jàpp la nangu sa moto yóbbu joxuñu la liggéey ba pare di la fakastal waxuma nag loolu jaaduwul am na kayit yi nga xam ne dañ la ko laaj da nga ko war a ut waaye malheureusement lu bëri ci loolu da nga koy gis dajale ay moto yu bëri yóbbu joxoo nit ki liggéey mu ut liggéeyam nga jël ko ne ko doo fi liggéey su ko defee doom lu mu jox njabootam ndeysaan cause yi nga xam ne moo waral nit ñi di jël gaal gi di génn di dem bitim réew bu ci njëkk mooy boobu noonu ma la wax gouvernement bi dañoo des seen taxawaay daa des lool ci utal nit ñi wala utal jeunesse bi ay liggéey ci fànn yu ne xoola soo génnee Dakar di dem gis ngeen àll bi nu mu bëree kenn defu ci dara foofu mënoon nañ fi créer ay emploi mbay ndaxte ñi nga xam ne ñooy génn fii di dem bitim réew suñ demee bitim réew ay bay la ñuy def ci tool yi la ñuy bay kon état bi su taxawoon comme nu mu war a taxawee dina créer jeunesse bi emploi fay leen lu ko jar ndaxte fii da ngay liggéey ba sonn doo am dara bitim réew ba nga bëgg dem nag soo liggéeyee tuuti am lu bëri emploi yooyu sax su ko créé woon duñ la fay li nga xam ne moo ko jar moo tax jeunes yi ñu bëri duñ liggéey dañuy toog ci bopp ko ñi di naan caañ noonu la ñuy doxalee ndaxte da ngay liggéey ba dee doo am dara dañ lay exploité ci entreprise yi ci usines yi dañ lay exploité ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ñooy lekk ñooy am alal te duñ def dara ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci biir di daan seen doole di góorgóorlu di ñàkk di sonn duñu am dara kon loolu soo gisee doo am confiance wala doo amati yaakaar espoir doo ko amati sa réew da lay obligé nga génn dem bitim réew bokk na ci cause yi pression familiale kër bi nga xam ne fa nga nekk di dund say waajur lay commencé xanaa gisoo doomu diw génn na dem na bitim réew mi ngi am alal yónnee na ay waajuram yóbbu na yaayam Màkka tabax na kër xanaa gisoo kooku yow suukar sax mënoo ma ko jëndal pression boobu noonu day travailler nit ki nga xam ne daa am fulla ki nga xam ne daa am jom da koy travailler day tëdd di xalaat ne man kon naka laa war a def ba mën nekk dans des bonnes conditions teral sama yaay loolu da lay xiirtal ci nga génn jël gaal yi sax donte sa bakkan da ciy des sax nga jël ko génn ne damay dem bitim réew pression familiale moo tax waajur yi nañ comprendre seen doom yi bëgg nañ liggéey mais amuñu liggéey ñi nga xam ne ñoo leen jiite ñoo jël alal gi tasaare ko seen biir di ci def lu leen neex mais yowmal qiyaama dinañ rendre compte yowmal qiyaama borom bi subhanahu wa taala dina la laaj balaa ngaa sékki benn jéego beneen bi di ko fekk dina la laaj sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal luubalkat yi di lekk suñuy milliards yowmal qiyaama dërëm bu nekk di nga wax fan nga ko jëlee ak foo ko def soo leen rawee fii doo leen rëcc borom bi subhanahu wa taala te yàlla li ngeen di def xam na ko bu baax beneen bi mooy pression sociale société bi mooy soo génnee ci mbedd bi pression tamit dalay jàpp da ngay génn kenn du la faale soo amul kenn du la lijjanti jamono bi soo amul koo nuyu sax du la faale pression boobu noonu ak xeeb boobu noonu ñi la xeeb ndaxte amoo mënoo faj bu mu gàttee koo nuyu du la faale koo seeti du la ubbil kanamam ndaxte amoo ñu am ñooy jàppalante seen biir ñu ñàkk di continuer di ñàkk kon pression boobu noonu tamit day pousser jeune bi mu génn jël gaal yi ne day dem uti pour teral ay waajuram ak jege ñaaleem ndeysaan mi ngi noonu beneen bi nga xam ne bokk na ci cause yi nga xam ne mooy tax nit ki génn wala jël gaal donte mi ngi risqué dundam dem bitim réew
bokk na ci rumeur yi nga xam ne da koy dégg ci ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ndaxte ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew dañuy def ay vidéo di ko posté naan la fii neex na liggéey bi neex na instant yi maa ngi ni am naa sama kër yóbbu naa sama yaay màkka lii laay joxe dépense samay doom ñi ngi nekk dans des bonnes conditions et cetera loolu noonu rumeur yooyu noonu te demeewul noonu ndaxte bitim réew soo fa demee toog defoo dara dërëm doo ko am foofu nekkul noosukaay de foofu liggéey la da ngay liggéey ñu fay la soo toogee liggéeyoo doo am dara te rumeur yooyu noonu nag day pousser jeune bi mu ne ah bitim réew moom daa neex foofu moom da ngay dem tibb alal rek ñëw indi sa réew te du noonu de soo demee da ngay liggéey soo liggéeyul doo am dara doo am tus mbokk yi bokk na ci cause yi nga xam ne moo tax jeunes yi di jël gaal di génn seen réew ñi nga xam ne ñoo am alal du ñu créer ay emploi ñi nga xam ne am nañ ay milliards Sénégal am na ay milliardaires ñooñu noonu pourquoi pas ñi créer ay emploi ubbi ay entreprise jël ñi nga xam ne ñooy doomu Sénégal di leen jàppale pour ñu mën a liggéey pourquoi pas mais seen alal yi ñoom da leen di jaral ñi rënk ko ci banque yi di ci def leneen lu dul jàppale seen réew ñoom dañoo teg ni état kese moo war a jàppale jeunes yi mais ñi nga xam ne am nañ alal dañoo war a jàppale ñi nga xam ne ñoo amul ci ubbi ay entreprise ak domaine yi nga xam ne suñ ko ci defee incha allah dina tax jeunes yi liggéey manque d'emploi mën a wàññeeku kon loolu waruñu ko xaar ci état kese ñi nga xam ne ñoo am alal war nañ ubbi ay entreprise jël ay nit ñi leen di liggéeyal su ko defee chômage bi ñu mën koo xeex mais malheureusement ñi nga xam ne ñoo am seen bopp rek moo leen yitteel ak seeni njaboot duñ jàppale kenn ci seen alal bokk na ci cause bi te cause bii nii sabab asasi la cause principale bi nga xam ne moo tax nit ki di jël gaal gi jaar ci géej gi mu risqué dundam ngir dem bitim réew mooy visa yi nga xam ne bëgg nañ ko pour dem bitim réew lu jafe la soo demee ci ambassade yi pour ñaan visa dañuy jël chaque jour 200 personnes ñooy def ay demande visa pour mën a génn seen réew dem bitim réew pour jël yoon bi nga xam ne mooy yoon bu légal yoon bu wóor dagg sa billet jël avion tukki mais ambassade yooyu noonu soo demee foofu noonu téeméer bu nekk xam nga ñaata la ñuy may si ñu demande visa ñaar wala ñett la ñuy may 100 personnes nga may si ñaar wala ñett ñeneen ñëpp da nga leen di rejeté te lu mu néew sooy demande visa di nga joxe 65000 100 personnes nga jël 3 yi yeneen 97 yi seen alal jël nga ko ba pare te mayoo leen visa moo tax ñoom dañuy dund tamit suñu kaw kon jeune bi nga xam ne saa su nekk mi ngi déposer visa pour mën a génn jaar fu légal su demee dañuy lekk alalam duñ ko may visa day obligé mu jaar ci géej gi neen lu ma ci mënti dal bëgg naa ndaxte réew bi ma nekk du réew mi mooy réew bi nga xam ne da ngay liggéey doo am li ngay liggéey dañ koy ñëw foqati si yow kon nag lan mooy solution ma jël gaal gi dem kon loolu tamit daa bokk ci cause yi moo tax suñu état yi war nañu xoolaat mbir boobu noonu ci diplomatie waa bitim réew suñu ñëw Sénégal duñu kenn du leen laaj visa billet d'avion rek ngay dagg ñëw tubaab bi day jël yërëm yi préparé voyage am ñëw Sénégal billet d'avion kese lay jël ne cëpp Sénégal amul benn problème mais ñun sénégalais yi ku bëgg génn dem bitim réew États-Unis France Amérique foofu Belgique et cetera da ngay dagg visa soo daggul visa doo dugg wala xanaa nga jaar ci yoon yi nga xam ne wóorul muy géej gi kon loolu noonu demande visa nu mu jafee moo tax jeunes yi ne xaa ñu jël gaal gi rek dem lu ñu mën ci dal baax na kon loolu tamit daa bokk ci cause yi